waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci plateforme yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk ñu leen di jaajëfal ci ànd bi ñuy ànd ak yéen ci biir réew ak biti réew nuyu ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine nuyu kilifa aada yi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi ñaan yàlla suñu borom génne leen fa bañ dellu seen ay activité nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi aussi ñaanal leen ñoom itam yàlla suñu borom génne leen fa bañ dellu seen ay yitte te buñ fa delluwaat benn yoon di ñaan rek Sénégal suñu réew yàlla na yàlla suñu borom def fi jàmm comme niñ koy defee saa su nekk actualité la ñuy waxtaanee waaye nee naa leen kiñ ciy àndal tey buñ ne borom géejawaay buñ ne Thiat Seck buñ ne Chéri Fanta boobu wala ñu ne Baye Wally yaakaar naa ne nekkatul koo xam ne dañ koy présenté ci réew mi ndax ndaanaan kullu fadrit la gëj ngeen koo gis dañu ko laaj waral ñu sol suñu daal wëral leen ko ci digg réew mi ba gis ko indil leen ko ngir waxtaan ak moom dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan bu ko defee ñu weel waxtaan bi Thiat ñu ngi lay nuyu am mbégte ñëw fekk si la tey. waaw maam Diarra maa lay ziar maa lay bëggee di lay ziar di bëggee sëñ Omar sama nijaay Omar moom sama nijaay la maa ngi koy ziar bu baax Diarra di lay ziar bu baax di ziar maam Massamba Fall borom gàcc Baye Fall bi di ziar MD di ko bëggee bu baax di bëggee adduna bi yëpp di bëggee sama frère moo frère bu baax lool. doomu ndey Marasin mi sa bigé maar baax lool ma koy bégee di ziar samay soppe di bégee samay fans di bégee idaali bu baax a baax idaali borom Touba borom Mbàkke ñu bokk Touba bokk Mbàkke Bawol moom sama xarit la moom sama mon ami mon frère maam Diarra yot maa lay ziar bu baax di bégee fans yi soppe yi di ñaanal nit ñi nga xam ne ñoo tëdd si biir suuf yàlla nañu yàlla xare àjjana ñi tëdd si lal hôpital yàlla nañ jóg ci barke borom Touba ñi caabi fete ginnaaw yàlla nañ fa génn te saa yi fa génn yàlla bu ñu ko xamati ci barke borom Touba di ñaanal samay soppee gudd fan ak wér di la bëggee bu baax a baax yàlla na jàmm yàgg. nuyoo bi am na solo Thiat gëj nañ laa gis nag nam nañ la ci loo nekk. waaw maa ngi fi nekk ci liggéey bi rek nekk ci roq bi rek waaw dañ naan góor gi ci roq bi waaye Thiat moom comme que dañ naan kilifa la Thiat mu ngi ci roq bi rek di liggéey rek. mais liggéey bii nii ngeen def est-ce que ànd naag toog ci roq bi nag kenn gisu la kenn déggu la. waaw xam nga jaam ñi comme que am na ñoo xam ñu ngi dégg Thiat te soppee ñu ngi dégg Thiat dama naan maa ngi ci roq bi rek di job pour liggéey loo xam ne bu génnee saf doomu aadama yi neex ñëpp ndax dañ naan album dañ koy liggéey boo koy liggéey doo yàkkamti da nga koy liggéey ba mu wér bu génnee neex ñëpp maa ngi ci roq bi rek waaw. alors comme ni nga ko waxee yaa ngi ci roq bi di préparer li nga xamante ne moom mooy sa album comme ni nga ko waxee mais aussi en tant qu'artiste dina baax aussi des fois ngay organiser ay programme ay spectacle ci week-end yi pour di saafante ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy soppee aussi. waaw ñu ngi ci lépp ndax man comme que def naa lépp te lu bari defaguma ko des na lu bari comme que organisé naa lu ne woote naa lu ne liggéey daa jot comme que gars yi dañoo soxla albumu Thiat ah kasetu Thiat boobu ba léegi dégguñu ko mooy naa nekk ci roq bi rek liggéey. ne daal ci album bi daal nga nekk. waaw ci loolu daal laa nekk daal waaw barke borom Touba. muy lu am solo ñu lay ñaanal aussi nga eggale ko ak jàmm ci loolu Thiat nag ku ne xam ne nekk mois de décembre bi date bi nga xamante ne bokk na ci bi nga xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy bàyyi xel mooy tey jii nga xamante ne moom mooy le 7 ñëpp wutali nañ fi nga xamante ne moom mooy Paris la France ci Arena Adidas balaa ñuy ñëw ci biir programme bi ak li nga xamante ne moom lañ war a waxtaanee dañuy wax rek nekk gis-gis bi nga xamante ne tey def nga ko ci li nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck daal di tëgg li nga xamante ne moom mooy Arena Adidas pour une première nekk sénégalais boo xamante ne moom moo dem di jouer foofu. waaw kooku dama ko ñaan gudd fan ak wér ak kattan
Mariasine may sa bigee jàmbaar la dama naan mu mujjee ñëw waaye moo doon jàmbaar doon xale bu ndaw doon jàmbaar lool wax dëgg yàlla macha allah macha allah ah ma koy ñaanal foofu mu jëm muy arena yàlla defal ko fa jàmm te yàlla wéral ko yàlla kàttanal ko ak musiciens yi mu àndal ndax ku fi dem rek ñi sa ginnaaw la kon dama ko ñaanal gudd fan ak soppe yi koy baal si ñi ne Europe ñi nekk États-Unis ñi nekk France ñi nekk Allemagne ñi nekk Italie ñi ne si diaspora bi ñëpp dama leen di ñaanal gudd fan ak wér ak kattan ndax ñoom dañoo jóg pour dem jàppale seen doom kon yal na yàlla defal jàmm ñu dem jàppale seen doom muy Waly Ballago Mariasine mi sa bigee di farami ci ndeer naataango mi ci mbaylaan Waly Penda Manga mi ci belal moodi waaw arena dina neex de dana neex dana fees ba biti fees barke borom Touba jàmm rek la am. arena dina neex dina fees bu ñu nee Thiat Seck ne Waly Seck yaakaar naa ne seen diggante sénégalais yëpp miin nañ ko tey ñu bëri nag yaakaaroon nañ ne ki nga xamante ne moom mooy Thiat Seck mën nañ koo gis foofu ñu gis artistes yu bëri daal di dem fi nga xamante ne moom mooy arena Adidas waaye gisuñu Thiat Seck lu waral loolu. waaw bu jotee dinaa dem bu jotee rek pour ma war a ànd ak sama rakk dinaa dem ànd ak moom tey jii damay ñaan sax man sama bis bi bopp may dem ba ànd ak sama rakk di ko invité loolu laay ñaan barke borom Touba Waly ku mu àndal rek war naa ànd ak moom te bu samay rakk demee ak samay papa dem ak samay mag mel na dem naa kon bu Waly Seck demee ànd ak samay frère ànd ak ñëpp te ku fa dem tey yàlla def na ne am na ñoo xam ne sax dañuy jaayante pour rek Waly gis leen mu doon fierté mu doon rafet waaye maa ngi ñaanal jaam ñi daal ñi ànd ak Waly ñëpp ak ñi fa dem ñëpp daal maa ngi ñaanal gudd fan ak wér ak kattan ci barke Sëñ Tuubaa ndax Waly bisam moom suñu bis la man daal bég na te Waly jàmbaar la dama naan daa ñëw doon na woy war a woy doon na ko ci papaam faraatul woy da ko doon ci baayam yàlla def mu ñëw ndeysaan tegu ci yoon bi mu tegu nag daa doon yoon bu baax après mu ñëw mën a woy nag tarbiyu aar yàgg ci aar macha allah doon xale dama naan mujjee ñëw waaye daal tarbiyu aar jàmbaar la arenaam bii nañ ko ci ñaanal gudd fan ak wér ak kattan te ñaanal ko mu fees dell ba biti bi fees barke Sëñ Tuubaa man da loolu laa koy ñaanal ak képp ku ci dem yal na yàlla defal la jàmm ci barke Sëñ Fallu. ñu gis ci préparation bi gis nañ artistes yu bëri génn nañ def li nga xamante ne moom mooy ay vidéo ngir jàppale ki nga xamante ne moom mooy Waly gis nañ ay El Hadj Keita ay ki nga xamante ne moom mooy Demba Guissé ñoom ñëpp rek kenn ku ci nekk indi na benn touche pour apporter soutien wam Waly mais kenn gisul Thiat Seck ci mbiri jaaxal na ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy internet yi ndax xam nañ ne sa diggante ak Waly itam loolu noonu lu waroon la. non Waly sama xarit la Waly sama rakk la. nag jàppale ko si kii wala clip bi nga xamante ne def nañ ko gisuñu man yàgg naa def vidéo damaa jàppale Waly ànd ak moom ba mu nekk fi mu nekk Waly lu muy def rek ànd naa ci ak moom. mais bii gisuñu la. Waly moom kese rek mun a defal boppam vidéo Waly rek moom rek bu taxawee def vidéo rek ñëpp ay ñëw Waly rek doon na sëkk bu dul Thiat Seck non non sama nawle yi samay xarit lañ samay frère lañ ñoom ñëpp ñoo bokk bu ñu defee rek def naa sama nawle yi bu ñu defee vidéo rek def naa vidéo Waly yàlla ko yàlla defal jàmm waay Waly yàlla defal la jàmm waay man moom fi ne nii sama àdduna nii fi ñu toll nii gis naa dootuma juum de. dootoo juum yaa ngi koy wax léegi tey tuddee nga Waly doom Waly am na teranga yoo xam ne yéen a ngi koy sekk yaa ngi dem ci soirée am mi ngi lay teral et tout mais ñu bëri jàpp ne que Thiat Seck moo jàpp Waly waaye Waly jàpp ko. non Waly jàpp na ma loolu ngay laaj question yi ngay laaj baaxul waaye. ndax baaxul man di nit ñi di wax rek. non non question yi ngay laaj baaxul. non lii baaxul lii mooy Sénégal lii mooy dugal nit quoi te lii baaxul question bi ngay laaj maam Jaara yow soxna Jaara ñu tuddee. ah mais li ma laaj dara def ci nekk. non non Waly jàpp na ma Waly ak am maa jàpp. xam nga tey ñi xamul dañuy laaj. ñun non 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 question bi baaxul da ngeen bëgg affaire yi dox bu génnee ñëpp seetaan ko après ngeen doxle Thiat nekk ci problème dootuma ko def de. déedéet duñ la dugal ci problème moom. ankay mukk duñ la dugal ci damaa nelawoon waaye yeewu naa de damaa nelawoon léegi damaa yeewu de.
wala Waly non Waly jàpp na ma bu baax Waly man ay jamono dama doon toog di wax ci Waly rek Waly lu ñu wax ma ne Waly te ba tey dama naan Waly sama rakk la Waly damaa nekk ci ginnaawam ndeysaan nekk ci kanamam mu nekk sama ginnaaw nekk sama kanam muy sama rakk barke borom Touba yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla wéral dootuma juum ci dara ku ma nar a juumloo dinaa la juumloo pare yow may interview non yaay juum loolu dootuma dal baat nuy tukki waaye nit ku baax la te man damaa baax man nit du tàgg boppam man damaa baax waaye kenn dootuma juumloo laaj ma benn question. moom en fait Thiat waruma dugal sax mais en fait naa fi muy laaj rek mooy. gis naa en fait Waly woo ñëpp ñu ànd benn clip. wax ci Adda Arena bi def ci te gisuñu Thiat ci clip bi ba ci Elas Kay tamit gën a ndaw sax en fait yi rakk yi def nañ ci vidéo mais gisuñu Thiat benn yoon ci vidéo foofu xam naa foofu lay laaj en fait ne Waly woo na la wala woowu la foofu lay wax jàpp la est-ce que am nga benn coup d'appel ci li nga xam ne moo di Adda Arena parce que heure war na fekk yow nga nekk fa en fait pour man. man nga baal ma nag quoi. le 8 damay tëj yaa lay appuyer tuuti rek. waaw yow sama waay nga daal mais fi ne nii le 8 damay jouer. waaw ah le 8. mooy suba. kon loolu moo bu neexee yàlla. tey damay tëgg. tey la seen. waaw bu neexee yàlla. waaw mais sama manager Assane jël na avance mais man maa ngi feneen mais Waly dama ko ñaan gudd fan ak wér. tey jaara li mu laaj am na solo mais damay bëgg ñu may laaj question yoo xam ne question yi kilifa lañ may laaj xam nga bi ngeen ñëwee néew ma leen lan ngeen may laaj dañu ko war a bind ci foo yi dama màgg ma jox ko sama soxna mu liir wala sama doom yi ëmmadi ak maam naar mais liir leen ma li ñu may laaj lan la ba pare ñu doog a def émission bi mais defuma loolu. brefil quoi. brefil waaw mais léegi dama màgg damay kilifa mais fi ne nii màgg na léegi nag fi ne nii en tout cas daal mooy Waly yàlla ko yàlla defal jàmm ñu topp si ginnaaw yàlla na ñoom jàmm Elas Keita sama rakk yàlla na ko defal jàmm moom daa géej woon Europe mu ngi fay xaar Waly Pagaye Mbaye daa géej woon Europe mu ngi fay xaar Waly ah waaw mais Thiat Seck nag da nga war a xam ne yow nekkoo Thiat Seck national international nga tey jii am na soppe yoo xamante ne bëgg nañ la tey te bu ñu sañoon gis la tamit ci li nga xamante ne Waly daf koy def tey gis la fa man foofu laay waxee waxuma pour lu tax demoo et tout mais tey am na ñoo xam ne loolu da leen di neex comme ni fa Pagaye Mbaye nekkee tey war a duo ak Waly tey bu fa Thiat Seck ñëwoon tamit yéeg ci kaw seen bi moog Waly mais dina am ñoo xamante ne day neex seen xol ndax ñooñ Thiat Seck lañ bëgg gis loolu dañ la leen di neex ñoom dañ koy bëgg. man sama def ñëpp koy waaj man maay liggéey man damaa war a liggéey nii liggéey dafa jot quoi il est temps dama nekk ci yoon boo xam ne damaa war a liggéey fi ngeen ma fekk nii ah bu ngeen ma fekkee ma nekk samay doom ak samay soxna ngeen ñëw jël si ma fii abiwuma kër gu ngeen ma jëlee kon man liggéey jot na ci Thiat damaa war a liggéey man liggéey jot si man ma war a liggéey daam soppe yu may xaar ñi nga bëgg dañoo bari trop il est temps nag ma xool ni may doxee il est temps ma xool ni may waxee il est temps yooyu may laaj ba ma laajee nag loo xam ne nii du ma topp comédie boo dootuma comédie man du ma comédie théâtre kat yi ñooy comédie man way lañ ma sant ma war a way ay way daa jot mais comédie jeex na aka maa saf xorom aka maa neex Baye Fall gi ma doon moo tax ñu bëri ndeysaan après bëgg Thiat waaye am ñoom ne comprendre nañu waaye oyof gi ma oyof noonu laay continuer waaye ak ni may communiquer waaye micro yi loolu duma dugal de. kon loolu day firndeel ne li nga xamante ne moom nga jóge ci sa ginnaaw bàyyi nga ko xel di sóoraale nga ko bu baax fii nii kay il est temps barke borom Touba liggéey rek a jot te liggéey ma war. dama bëgg a liggéey ndax nag ba ma waree liggéey daa yàgg waaye nag fii la jotee arena bi Waly dem man dama fa war a dem Bercy dama fa war a dem fu waykat dem war naa faa dem ndax ay way kenn dàquma ko tàgguma sama bopp waaye baax gu ma baax rek bu ma sonal damay woy sax gars yi jël di jariñu si woy yi loolu sant yàlla la kon nag il est temps jot na nag ma xool fi may teg sama tànk laaj ma leneen.
ci loolu dinañu wax itam ci lenn loo xamante ne tënk na actualité mooy Wally gis nañ clip bi nga xamante ne mujj na ko def ak Mia mooy duo bi ñu génnee choix gis nañ ne que avant clip bi di génn ay photo génnoon na digganteem ak Mia coow li bëri ñu bëri naan daf ko takk dafa am lu ñuy génn ñi naan bad buzz la tey en tant que artiste ndax nit war na préparer album wala préparer clip waral mu def buzz boo xamante ne bad buzz lay doon. loolu moom wax dëgg yàlla loolu moom xawma si dara ndax loolu man moom wax dëgg yàlla yooyu moom damay saan clip bi rek muy nice mais man yooyu moom sama yoon ñëw si. mais tey génnee clip def dara pour sa clip. non wàllum ku mu àndal si clip mu neex ku mu woyandool mu neex ndax daa doon woy war a woy te li muy woy neex na jamono ñu toll nii ku ko nangul da ngay sonal sa bopp mais Mia yàlla na defal ko jàmm Mia nga ma wax yàlla na ko yàlla defal jàmm moom it lu mu woy mu neex yàlla na ko yàlla defal jàmm man kay yooyu du ma si dugg moom. xaw ma mais tey jii yow comprendre en tant que artiste tey yow boo doon génnee benn clip. pare nga pour créer benn bad buzz boo xamante ni da nga koy créer pour non sa bad clip. buzz man li may créer man damaa créer ho dem ci France damaa créer Sapa dégg na ho woy te man loolu créé wu ma ko fans yee ko créé damaa woy sànni ko mu dem te xamu ne loolu moo may taal muy Sapa dégg ho xale yi fecc ko sax salansi ko kenn njëkkuma salansi xale yi salansi ko mu gën toj àdduma dem ci France dem ci Allemagne dem ci Italie waaye bëgguma wax waaye laaj ma leen man yooyu sama néew si waaye laaj ma mais leen. malgré que Sapa dégg xooxoo boobu génnee nga ko amoon na buzz comme ni nga ko waxee xale yi challenge ko terewul ba mu kiiwee ba tey gëj nañoo dégg Thiat Seck tamit gars yi sax ñenn ñi ngi naan est-ce que Thiat Seck fayul genre yooyu noonu. non fii kenn du fay nit du fay liggéey rek moom solo a déggoo tama ji fan yi xale bu ci rek lañu may la da ngay tàngal ceeb rek te fàtte naa loolu sax man fàtte woon naa ko da ngay tàngal ceeb. xale bu ci rek ñu may la Thiat Seck wala Baara Mbaye déggoo tama ji xale yi di ko challenge chaque jour ñu ngi may challenge damaa war a liggéey man chaque jour ñu ngi may challenge loolu sant yàlla la du caat nit ñi la nit ñee baax après bëgg songi caat tama ji yaan ma caam doxal noonu nit ñaa ngi koy challenge de nit ñëpp àdduna laaj ma leen mën nañ xaar duo ki nga xamante ne moom mooy Thiat Seck ak Wally Seck gis nañ ne ko Wally nag jamono bii disponible na mi ngi def duo ak artistes yu baree bëri te duo Thiat Seck ak Wally Seck aussi dina neex sénégalais yi. Dio Thiat Seck ak Youssou Ndour ngay wax ah. Dio Thiat Seck ak Youssou Ndour da nga neex kon yow sa mi ngi sa kii ba Dio Thiat Seck ak Youssou Ndour papa Youssou Ndour mën nañ koo xaar. Dio Thiat Seck ak papa Youssou Ndour loolu la ñuy xaar loolu la ñuy xaar. waaw mais sa duo ak Wally. non Wally sama rakk la te loolu bu waree am day am Wally war nañoo Dio war nañu def lépp waaye dama ne Dio Thiat Seck ak papa Youssou Ndour waaw loolu day neex. Wally sama rakk daf maa bëgg dama ko bëgg loolu yàlla la mais dama ne Dio Thiat Seck Youssou Ndour papa Youssou Ndour Dio Thiat Seck papa Omar Pène Dio Thiat Seck papa Aline May Nder Dio Thiat Seck laaj ma leen waaye ci loolu ñu ngi ci mois de décembre fête yi mi ngi ñëw lan lañ mën a xaar ci Thiat Seck loo xamante ne peut-être teg na ko ci ay programme yoo xam ne mën na ci bëggalante ak ay soppeem. ci lu doy waar clip bu bees tàq album yu doy waar waaye nag gëm naa ne dañ koy wax dañ mën nañ